sañu ko wax kenn waaye dama bëggoon mu gën a yaatu bagage yi mën a xaj fii kilifa yi bu ñu jugee ba war a gis bagage yi mën koo xool waaye bu ñu baree fii loolu du mën a am kenn ku ne nag yaay natt sa bopp xam ne ak defar rek moom la ñuy wax ñun bàyyi xel loolu borom subay tubaab yi moom bàyyi xel tan koy moytu ndigal yi mu am na léegi bàyyi ko ci sëriñ bi mbaar mi nga xamante ni bii kilifa yi dañ ciy toog fekk doole yi nga xam ne ñoo ko bëri suñu daal ñu taxaw ndigal sëriñ bi la joxe tàggu sëriñ bi la joxe mais daa bëgg ñu bàyyee ko kilifa yi sama xalaat bi nag ku mën a taxaw ci ku waa mën a taxaw di nga jàkkaarloo sëriñ bi te ñoom ñu yaakaar ne mbaar mi ba mën a saafara seen biir loolu mooy ndigal yi sëriñ saa yi ñëw te mbaar mi nan la ñu yaatoo noonu mbaar mi kilifa yi di ko xanaa daal nag lu ko def sëriñ Ba da ngaa war a bëgg ci seen mbaar mi yeggale ko man li dégg saa bopp taari bi ñu naan mbaar moom lu bëgg leen ko ba dégg mbaar mi lii saa bopp taari bi mën naa wax ak borom toppal yi na toppal yi ñëw bagage yi def na de bagage yi ñëwagul borom toppal yi ku ci dégg rajo bi na toppal yi ñëw waxtu waa ngi dem de waxtu waa ngi dem couloir de ñuy joxe bool yi ña fa toog bu ñu sonnee bool yi di ñëw nañ leen may ba joxe bool yi ba noppi di toogaat rëq bay ñuy joxe bool yi ña fa toog bu ñu gisee bool yi di ñëw nañ leen may ba joxe bool yi ba noppi ah bool yi damaa xaar ba toppali comme ni ma bool yi bu ñu guddi nan xaar guddi borom toppal yi na ñu toppal yi bu gaaw sëriñ si amuñu fuñ toog de sëriñ saa ngi nii taxaw wallahi azim te amuñu fuñ toog te bu ñëw yëkkati kenn léegi li si waxoon ne nañ yokk nii ci ginnaaw barrière bi bu ko defee bu kilifa yi ñëwee mën a am fuñ toog wala dañ ko déglu bopp ndigal la de borom lu amul bool ci lu amul bool nañu jël boolam ci lu amul bool nañu jël boolam bool baa ngi ci mbaar bi ci lu amul bool bolam rajo bi dafa àggul ci wàññi woon jëlal bool bi rek dem ci lu amul
rajo bi àggu teewaay may leen borom boole ñëw may leen borom boole liggéey bi nga xam ne maa ngi lay doon déglu bu nekk liggéey bi nga xam ne sëñ bi da koo tegoon ci ay jëwriñ ñu doon ko saytu ba mu agsi fii li ko tàmbalee ci soxna yi nga xam ne ñoo ko doon togg ba mu agsi ci mbaar mi mu ñëw di jëwriñ yi nga xam ne ñoo jotee liggéey bi muy sëñ Ablaye Fall Ndar ak sëñ Moustapha Fall Cheikh ak seeni rakk ñoom itam ñu jël ay jëwriñ yoo xam ni dañ leen di jiital ci biir liggéey bi ku mel ni sëñ Mohamed Diop Mouride ak sëñ Baye Fall Mbar ak sëñ Dame Fall bi nga xam ni sëñ bee ko yabal mu nekkal sëriñ bi ñu ànd ak moom liggéey bi ak bokki taalibe bi ñu ko àndal yëpp waaye danoon bu accès ci bërëb bi ñi nga xamante ni bi ñoom lañ seetal liggéey bi ñoom lañ am luñ leen di leeral tuuti rek ngir ñu bàyyi ko xel bu ñu àggee fee xam nañ koy joxee soxna yi nga xamante ne bi ñoo ko doon togg ñoom def nañ li ñu war a def saytu nañ ko ba mu mel na mu war a mel indi nañ ko ci ki nga xamante ni moo leen doon liggéeyloo muy seen kilifa di suñu kilifa kon ñun ñi nga xamante ne bi ñoo koy jébbali ci ñoo ci des bi nag mooy dafa am ñoo xam ne dañ leen a jël teg leen ci bopp liggéey bi ngir ñu mën a leeral liggéey bi muy tur yooyu ma tudd léegi ñoom ñooy bu ñu eggee ci sëriñ bi ñooy yóbbu liste bi wan ko sëriñ bi sëriñ bi wax li nga xam ne noonu la ko bëggee loolu moo waral ñuy naan bool sangam ànd naag bool sangam ànd naag toppal sangam loolu leeral yi nga xam ne moom la ci jublu mooy bu dee ba ci sëñ bi bàyyi faalu mais da koy jox liste bi mu xam li indi li mu toll moom it bu joxee liste boppam ni nan moo ko joxee nii kon ñun ñi nga xam ne ñoo koy yóbbu ndeen ko daan defee boo de amee sëñ Fatou Ndiaye Baye yi ñetti ko la mooy dem Touba ak ñaari camions yi sëñ Fallou Thiam yi jógee Kër Mbaye Touré ak yeneen oto yi nga xam ni ñoo ci topp waaye yi nga xam ne daal mooy yëpp boole daal di bii nga xam ne ci kër sëñ bi la bàyyi ko ñooy dugg ci oto sëñ Fatou Ndiaye Baye lim bi mu doon ci boor moom la ñuy wàññi ci xar yi ak fur yi ak boisson mu ànd ak moom ngir bu ñu demee fa ko sëñ bi di yable duñ fa nekk di teggataat dara dañuy xam ni oto boobu kat moo yeb loolu oto boobu dem ak ñu koy yóbbu leneen li nga xam ne moo ca des ndigal lu ci sëñ bi joxe ci yeneen kër yi ca des ka ko war a leeral muy bàyyi Fallou Mbar moomu dinañ ko leeral ak sëñ Mohamed Diop bi nga xam ne ñoom ñooy ànd sëñ Sanger ñu leen sëñ bi leeral ko liggéey boobu beneen bi ci topp mooy fii nga xam ne moom lañ koy yebe danoo am ñu teg ci buntu oto yi ngir xëccoo bañ jeexam li ko tàmbalee ci bàyyi Kàpp Mboy ak sëñ Fallou Diam ak sëñ Abdoulaye. kon nag mbokk yi ñun ñëpp ko déggandoo waaye ñuy tàmbali nag di wax bismillahi rahmaani rahim di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu
bokki taalibe yi bokki jullit yi njabootu Serigne Touba gi ak Cheikh Ibrahima Fall Serigne Ba di nuyu góor ak jigéen mag ak ndaw jiital ci nuyoo boobu ak ñaan gi yaakaaram gi jëwriñam gi Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal yàlla sunu borom mu yàgg fi lool tànn ku wér moom njabootu Serigne Touba jëpp ba leen yéene lépp suñu borom dimbali ko ba mu def ci lu kaw jot kam waaye moom it noonu lañ ko koy ñaanalee moom mi teg liggéey ci loxo muy Serigne Amdi Fall mu Serigne Modou Fall benn la mu yàgg àndandoo di ñaan yàlla suñu borom mu yokk ko fanam yi ca dolli wéram gi Serigne Amdi li nga yéene ëmb ko àdduna xam na ko murid yi xam nañ ko l'islam it xam na ko yàlla na fi yàlla bàyyi ba nga def ci lu kawe sa jot waaye ànd ko sarak yu baax yi nga xam ne nag fii yaa ko war a taxaw waaye xam ne suñu taxawaay mat na sëkk moo tax génnoo dara maa ngi ci faam Serigne Saliou nuyoo boobu ak ñaan bi ñu ngi koy teg di sa loxo nga tegal ñu ko sa loxol mag yu baax yi muy sëñ daal bi mu jot ñu ko Serigne Amdi Fall mu Serigne Modou Fall benn la waaye di ñaanal jàmbaar yi nag ndax waxtu bi daaw am na nit ñu ko àndaloon saa borom di ko ko dogalam ñu ñibbi àjjana kenn di seen mag bu baax jëm seen sëriñ ba sëriñ seen njaay benn yàlla na ko su borom doole xëy borom xol bu rëy boobee nga xam ni saa borom dimbali na ko day ba li mu ci woon àdduna yóbbaale na ko ndax lu waay mën a yow ci amoo taali bi amoo yar amoo teggin day mel ni yoroo dara waaye sëriñ seen day ëppale woon ko loolu yombul waxtu wi daaw ñoo ko àndoon mu àndoon koo it kay wax Serigne Ngagne Fall Mouride Sadikh te Serigne Cheikh Ndiaye gi ñu toog ci làmbañam daa déggee boobu maa moom a ànd mu dem nuyu ñi si Baye Ngagne Fall ba génn am lu wax ca waajur ba muy sëñ Ibrahima Yacine ni seen waajur ba ñëw na sëñ Ibrahima Yacine Mouride Sadikh la Baye Ngagne dox na ba kam jamonoon teewoon gërëm ko ba takkal ko garaatu Mouride Sadikh muy sëñ Modou Aminta kooku waxtu wi daaw mu ngi fi woon ak mun ñi nga xam ni mënu si tudd seen tur te ñoom ñëpp saa borom dogaloon ñu nekk fi ca tey ñu dem waaye nag Fall ñun ñëpp ñu bokk di ñaanal ñooñu rek saa borom doon yéen yërmande ak xéwal ñaan it ñu gën fee yàgg murid bi nga xam ni bëgg démb ku ne xam na li war a doon fa mu cosaanoo muy Mbàkke Kajoor nga xam ne lii foofu la cosaanoo bu gisee nga amuloo dara ba am foofu même gisee di woon Serigne Touba nag sa mag yu baax ja te kenn dutul fàtte Serigne Cheikh jëmb fogal ko teg ko ci loxoy murid boobu ñuy wax Serigne Babacar Mbow yaakaar naa bëgg démb rek Cheikh naa ma nga xam ne moo fa mag ànd naa njaboot yëpp ñëwaat ji xool boppam Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Fall benn la. daawul tudd Fada Mbengue mi ngi fi ci baar bi dafa réer sëñ Manel sëñ Manel baax ñoo fi sëñ Manel baax ñoo fi ci baar bi. Yes, na de. Sori na de
na gaaw nii def ñaare bagage yi may leen yoon Apa? Saya yakin. Saya dulu juga bangku baik.